bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole bu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo ma tibbee nuyoo bi ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci aaya bi gën a gudd ci alquran ñu koy tuddee aayatu dayni mu nekk ci suratu baqara mujj ci yaa ayyuhal ladina amanu yi ci nekk yëpp fukk ak benn la moom moo ñëw fukkeel leen ak benn sosoon naa la ko démb tuddoon ci ay buntu tay nag ñu war a mottali aaya jooju. nettali woon naa la démb góor gu tedd googu bokkoon ci banu Israil yonent bi jàngal ko aw xeetam wan leen ne leen ku sukkandiku ci yàlla yàlla doy na sukkandiku waay ku jël yàlla doxale ko sa digganteeg nit ñi muy seede say jëf ak seeni jëf to xamante lu lay naqari wala luy naqari nit ñi di baxee ko ci yow di jëm ci ñoom moo taxoon góor googa dafa ñëw di leb benn mbokkam yéen tooy wax mbokk ma ne ko d'accord naa pour lebal la junney dinaar yi may leb waaye ci sartaab nga nit ñu seede bu ko seede mu ne ko kafa billaahi shahidan yàlla doy na seede mu ne ko kon indil ma kafiil ku lay garante ba boo fayut kookaay fay mu ne ko kafa billaahi kafiilan yàlla doy na seede doy garante waaja nag di ko doylu ne ko wax nga dëgg yëkkati junney dinaar yi jox ko mu ne ko par exemple le 15 janvier ngay ñëw war maa fay si mu ne ko d'accord naa waaja nag mool la dugg ci géej gi rek tukki yàlla dogal mu soppandiku ca loola ba waxtu wam koy war a fay si jot amul lu ko indi man ta dox ci géej gi munta féey munta xuus te diir bi jot na la 15 jot na mu jël benn bant yonent tooy wax de xar ko jël xaalis ba dugal ko ci takk ko def ci leetar mu adressé ko jëmee ko ca waa jooja lebaloon ko xaalis ba sànni ko ci géej gi ne ko ci kartanal yàlla mi ma garanté woon ci kartanal yàlla mi ma seede woon yàlla na la yàlla yóbbu ba nga tegu ci loxol kile moom noonu rek bant ba di féey ba yegg ca tefes ga moom waa jooje nga xam ne moo ko lebaloon ne taxawal ma dem ci tefes ga waaye seeti sama waaja ndax tey lañ waxante woon ndax du ñëw na mu demee rek gis ay matt commencé di taxan gisaale matt googa dugal ko ca bëgg ko yóbbul soxna si pour mu togg mu gis xar-xar ba rek gis ca leetar ba gisaale ca xaalis ba nga xam ne daal yéene ju rafet rek a am solo
ku def loo mënut baxee sa bopp yàlla wan la ca lu kawe sa njort ku def li nga man te mu rafet nga yéene li nga mënut baxee ko yàlla manal la ko. kon loolu yonent bi moo ko jàngal sahabaam yi ci hadis boobu Abi Hurayra moo ko solo jëlee ko ci yonent bi moo ko bu ko defee nag boo demee ca Bizaar andi na ko demal nga seeti ko ca Targhib moo tax kon mu ne zakara rajulan min bani israila saala baada bani israila loolu mooy matla bi hadis bu gudd la nag xaw naa jege paas waaye tamit gis nga yonent bi rek mbaaxam gi ak yërmandeem gu yaatu gi ci nit ñi dafa baaxoon bay jàngal nit ñi ay baat yoo xam ne boo xamee bor boo ko jàngee rek te nga góorgóorlu yàlla fayal la ko waaye nag nekk fi nag lépp xaalisu jàmbur yi sax ci jàkk jee jàngi baat yi tamit bu sotti de da ngay dem góorgóorlu ji loolu la yonent bi waxoon Aliou doo ñëw ma waxal la ay baat yoo xam ne wallahi boo ko jàngee boo amee woon bor yu day nii doj yàlla fayal la ko mu ne ko baat ya lan la mu ne ko allahumma ikfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka waxoon naa la ko démb Tirmisi moo génnee moo solo hadis boobu Xaakim andi na ko waaye tamit mu waxoon moom yonentu bi Anas ibnu Malik kaay ma waxal la baat yoo xam ne boo xamee bor boo ko jàngee rek yàlla mën na laa dimbale nga fay Anas ko wax ne yonentoo ko waxoon Muaz ibnu Jabal ne ko allah uallimuka du'aan tad'u bihi law kaana alayka mislu jabali uhudin daynan la addaahu llahu anka qul ya Muazu allahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudhillu man tashaa'u bi yadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir rahmanu dunya wal akhirati wa rahimuhuma tu'tihuma man tashaa'u irhamni rahmatan tughnini biha min rahmatin min siwaka demal nga seeti ko ci imaamu Tabarani ci Mu'jamu Saxiir boo demee da nga ko ca fekk boo demee ca Targhib xaajab ñaareel ba jus ba da nga ko ca fekk ca safha 337 yéen yëpp yonentoo ngi koy wax xéene nit ñi jàmm rek ak xéewal gu dul jeex kon nag borongo nañ ci góorgóorlu su ko defee nag bu yàlla dogalee daal ngay leb ni ko yàlla santaane wutali seede nañ ko bind yow mi ñu xoo di la seedeloo na nga ñëw joxe seede ga buñ la wooyee tamit nga war a ñëw seede ñëwal nga seede ko buñ feggee ca war koo joxe ñëwal nga joxe ko ñaari góor lañ ca bëgg lu tax ñu ko góor ñi ñoo jànkuwanteeg liggéey yi jafe yi góor ñi ñoo gën a jànkuwanteeg société bi lim laaj bu demee ba laaj ko rek ñaareel lay jigéen door a ñëw su mboxloog moom ca liggéey ba su boobaa mu ne nag góor ña ñaar ña doy nañ soo ko amul boo amee benn góor ak ñaari jigéen lum ca namu jigéen dafa gaaw a fàtte su boobaa bu fàttee kenn ka fàttali ko moo tax mu ne wastashhidu shahidayni min rijalikum fa in lam yakuna rajulayni fa rajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i nag lu ci am solo la mooy ñoo xamee na nii seen ak maandu fës na ci société bi kenn xamut leen ci mbóosóor maandu nag imaamu Malik mu ne mooy koo xam ne bàkkaar yu mag yëpp mucc na ci te nuurut ci bàkkaar yu ndaw yi kookaay ki maandu moo tax maandu jafe buñ ne ko maandu ga waroo sàcc waroo fen waroo jëw waroo xaste waroo rambaaj waroo lekk li jàmbur yi waroo tux cigarette waroo naan sàngara waroo loo njaalo waroo dagg bokk waroo dëngee say waajur mbooleem jikko yu bon yooyu nga xam ne yàlla gërëmut ko daal di ay bàkkaar yu mag yu mën a yóbbu nit ki safara yépp mucc nga ci bàkkaar yu ndaw yi tamit nuuroo ci
mën naa am daal boo rëccee rek dugg ca gaaw génnaat tuub. kon ku mel noonu la ñu tuddee ku maandu moom lañ war a wut mu seedeel ñu bor yi, moo war a seede weer wi feeñ nañu woor, moo war a seede weer wi feeñ nañu woor yi. bu ñuy takkab sëy ku mel nii moo ko war a seede. suñ mag ñu nag biñ xamee ne ku maandu dafa jafe ñu far rek jël takkab sëy di ko takkee ci jàkka ya ak jumaa ya ci palaasu publique ya mbooloo seede ko, te mbooloo buñ ko xasee seede dootuñ sartaal ci ñoom ñëpp ñu maandu, ndax ñu maandu ña ñoo yóbbuwaale ñu maandu hut ña. su ko defee nag yàlla ne bu ngeen ko amut hut leen ñaari jigéen boole ko génn góor. loo ca jublu mu ne dama bëgg an tadilla ihdaahuma fa tudakkira ihdaahuma al uxra. su boobaa genn jigéen nga bu fàttee, ndax jigéen dafa gaaw a fàtte, dafa gaaw a jaaxle, dafa gaaw a janaxe, yooyu yëpp bu ko gaaree kenn ka man koo fàttali boole kook la ñuy seede ñi bindoon ko. yàlla ne yow mii ñu xoo ci seede bul bañ a dem di joxe seede ga, buñ la wooyee nga war a ñëw seede tamit bul ñàkk a def loola. wala yaba shuhadaau ida ma duu. yéen seedekat yi melokaanoo jikko yi le buñ leen wooyee waaye na ngeen ñëw. yàlla tofalee ca aaya ja nimit mu ne bor ba bu nu koo tuutee ba ngeen ñàkk koo bind, bu mu ko bëree ba ngeen ñàkk koo bind leen rek. wala tasamu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajalihi. bind leen diir ba, bind leen somu bor ba, su ko defee bind weer waak bis ba, wax kañ la ñuy fay ak lépp mu leer naññi. loo ci jublu mu ne zalikum aqsatu inda allahi wa aqwamu lishahadati waaye wa adnaa alla tartaabu. yooyu yëpp mu ne kat loolu de moo gën a maandu, moo gën a jub moo gën a jub, gën a yomb ci seede, waaye moo leen gën a mën a dimbali ba du ngeen sikk tamit yéen seede ya, ndax seede luñ bind dafa yomb. moo tax loo mën a werante bu nu werantee kuy bind koo xam ne lu nekk dafa koy bind, ñaareel boo weranteeg moom rek mu xëy la. mu ne nag lu dul mu nekkam njaay illa an takuna tijaratan xaadiratan tudirunaha baynakum kon fa laysa alaykum junahun alla taktubuha. waaye nag wa ashhidu ida tabayatum. mu ne nag zahiru nas bi daal dafay wane ne man ñàkk bind gi maanaam ruxsa la, maanaam bind gi ñàkk ko bind gi ruxsa la, buñ ko bind doon xamul benn bàkkaar. seede gi nag fa mel ni boo ko seede ci zahiru aaya ji fa mel ni lu war la. moo tax mu ne wa ashhidu te al amaru yadullu ala al wujub maa lam yusarifu saarif. waaye li gën a lëng ci borom xam-xam dañu lamar jooju daal lamaru nabbu rek la, mooy sopp nañ ko. kon jaaye ngoog. su ko defee nag yàlla nee na wala yudaara kaatibun wala shahidun. yow may bind bul lor ba yokk, bul lor ba wàññi. yow mi seede tamit bul lor ba yokk, bul lor ba wàññi. boo yokkee lor nga ki nga xam ne moo leb, soo wàññee lor nga ki nga xam ne moom lañ leb. yàlla ne bu ngeen defee loolu wa in tafaalu fa innahu fusuqun bikum. loolu de bu ngeen ko defee tegtale lu gën ak topp, yéen ñu bon a koy def. waaye kon nag ragal leen yàlla wattaqullaha wa yuallimukumullah. moo tax gis nga fi ngay ragalee yàlla fi la yàlla joxe xam-xam dogal na fa waaw de. lu mu néew dana nekk distance bu gudd. kon da ngay ragal yàlla, mu yàlla natt la ci côté yépp, ragal ga dëggu rek xam-xam ba door a ñëw. kon gis nga ku bëgg a noppalu daal soo yeboo jël ragal yàlla def ko mbubb mooy sol moo dul summeeku, mu defaral la sa àdduna defaral la sa àllaaxira. ndax mbooleem li ñu bëgg ci àdduna bëgg ko ci barsaq bëgg ko ëllëg ci àllaaxira rek yàlla defal nañu ko ci ragal yàlla. xéewali àdduna bi ci ëpp doole mooy xam-xam. moo tax yàlla ne xam-xam ñaari xaaj la, bu yër ak bu yëg. bu yër nag mooy lépp luy ñuul ci kayit xam nga ko. bu yëg nag moo ëpp solo, ndax yëg di wax moo gën a wóor yër di wax. yàlla nag nee na ñaari yëpp bu ngeen ma ragalee ma jox leen ko. xam-xam ab yër wattaqullaha wa yuallimukumullah. xam-xam ab yëg
in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan kon ñaari xam-xam yi bëgg yëpp ragal yàlla taxaw na garanti nga buñ ko defee yàlla jox na ko ci. ñaareel bi ko am xam-xama bi yër xam xam-xama bi yëpp da nga bëgg bokk ca góor gaay yàlla ya de loolaa jëre kursu mooy bokk ci wëllu yàlla waxoon ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna gaay yàlla yooya tamit ku ca bëgg a bokk garante boobu rek mooy maanaam ragal yàlla ku ragal yàlla rek yàlla bool la ca gaayam ya moo tax mu ne wa maa kaanu awliyaahu in awliyaahu ila almuttaquun kon muttaquuna ji ñooñu ñooy awliyaahu yi kon ku ragal yàlla kalaat la ca gaayam ya yal nañ ci yàlla boole waaye tamit ku bokk ca gaay yàlla ya xam ñaari xam-xam yi de te yoruloo wërsëg sa dundu jafe de da nga bëri xam-xam te kenn du la ko laaj waaye nag boo yoree wërsëg nit ña laajaale la xam-xam ba man caa jaaree laaj la li nga yor waaye nag wërsëg woowu tamit yàlla nee na ku ma ragal ma jox la ko moo tax mu ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yaxtasib kon képp koo xam ne ni ragal nga ma rek ma jox la wërsëg nag ak xalal duñ benn yàlla waxul ne ku ma ragal ma jox la xalal de xalal mooy li nga moom lépp wërsëg mooy li nga jëriñoo sa dépense bi nga joxe ti bi ñam yaa ngi sa lekk moo ciy sa wërsëg sa oto bi le place bi nga toog moo ciy sa wërsëg sa kër gi le néeg bi nga dëkkee lal bi nga tëdd moo ciy sa wërsëg sa yére ya nga sol mu ràpp moo ciy sa wërsëg demeet yàlla nag nee na ku ma ragal ma jox la wërsëg wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yaxtasib alal nag mooy liñ la moomale rek kër gi dañ la ko moomale rek waaye yow kenn sax moomoo ko sa njaboota nga ca sa noonu la génnee say soxnaa nga ca ñu mënu leen a génnee say waajur nga ca mënu leen a génnee am na ci ñoo xam ne tamit yaa ngi ñoom a ko bokk te mënu leen a génnee muy yooye fa ñëw dëkk fa ak seen doom ya ak maanaam weñ yaag seen doom ya mbuut yaag njabootam ga janax yaag kaña ya dara moo tax buñ la waxatee ko moom kër gi bu fi nekk ci naan maa ko moom de neel dafa am ñu ma ko bokk de xam na ci ñoo xam ne mënu ma leen a génnee dara laa ci mënut xam na ñu ñoo xam ne ña nga fa di ma jariñ ma dëkk ak ñoom xam na ñoo xam ne maa leen di jëriñ dëkkal leen xam na ñoo xam ne dañ may lor guddeeg bëccëg te mënuma ca dara mbóot yaag yooyaag janax yaag kaña yaag ñoom a ko bokk kër ga moo tax boo ko mënoon sax sa titre foncier boo nga defaat la ci mbóot yooya ndax kenn ku ne yaa ngi xamee ay yooyoo mënta génnee yaag ñoom a bokk kër ga de moo tax nag kon yàlla ne kon xalal mooy li nga moom lépp ñu la koy askanee ci kër muy ci ay dëkkuwaay ci ay waruwaay ci ay ñam ci ay yére ci ay bagage waaye nag la ciy sa wërsëg mooy rek li nga jëriñoo mu ne kon nag ku ma ragal rek ma jox la wërsëg su ko defee nag nit bu ko yàlla xéewalee mu am xam-xama bi yër am xam-xama bi yëg bokk ca gaay yàlla yàlla jox ko wërsëg gox bu mën a nekk moo fay ëpp noonu ndax loolu prix la li ko yàlla y jaayee mooy xirtal nit ñu bon ñu ñëw di la noonoo di la wax ju bon di la xas su boobaa nag nga ne ko nu may def ba mucc ci mu ne boo ma ragalee ba tey ma musal la ci say noon wa in tasbiru wa tattaqu laa yudrikum kayduhum shay'an seen pexe ma du la mënal dara kon foofu wax na ragal yàlla kon mooy garantie bi gën a am sécurité ci say noon ku ragal yàlla musal la ci say noon koo songu daan ko ku la songu daanu koo songanteeg mu daanu xam na nit ñoo xam ne ku leen di fexeel sa fan a bëgg a jeex kenn mënu ci dara su ko defee nag nga boole ragal yàlla xam loolu lépp nga ne waaw léegi man benn rek a ma defe mooy lii muy wërsëg wi ak xam-xam bi ak wilaaya gi ak kaaraange gi ndax danaa ko deexal leen déen ndax ma xam mujj gu rafet te ndax bu may dee tamit sama xol bi lépp yàlla rek a ci xaju ba xalal jeeg njaboot gi dara du ci xaju mu ne ah kay wallahi comme ragal nga ma joxoon la xam-xam ci yër ak ci yëg jox la wërsëg jox la wilaaya jox la kaaraange soo continuer ragal ma may la mujj gu rafet ne wal aqibatu lil muttaqina kon mujj gu rafet al aqibatu mahmuda lil muttaqina su ko defee nag yii yëpp kon sa àdduna jag na nga jëm barsaq tabaarakallaahu war faa duggee gaal ak bàmmeel su ko defee yàlla ne comme ragal nga ma rek da nga mucc ci lëndëm ak bàmmeel ak wéetaay wa mucc ci mbugal ma mucc ci mbooleem xeeti musiba yeeg ya ci xaju yëpp su ko defee kon nag su mën na julla dina taqaw la yàlla wax danaa musal loola lépp ñi nga xam ne dañ maa ragal waaye tamit nga ne kon barsaq jag na maa nga jëm alqiyaamatul kubra ndax qiyaama ñetti xaaj la qiyaamatul suxra qiyaamatul wusta qiyaamatul kubra qiyaamatul suxra mooy dee ku dee rek sa bis ci taxaw na
man maata faqad qaamat qiyaamatu la yonent bi wax. qiyaamatu wusta nag mooy bu ñu walee bufta ba ñëpp bokk dee dootoo déggati kenn ku nekk ci kaw suuf kooku mooy ñëpp nekk ci seen biir bàmmeeli sàngoo ko di dund ak barsaq foofu mooy alqiyaamatul wusta. qiyaamatul kubra nag mooy bu ñu walaatee bufta ba ñëpp dekk téye seen karne ya jëm ci péncam yàlla ma yow nag moom comme ragal nga yàlla ne naa la musal ci siraat musal la ci safara xal jaana nga jëm moo tax mu ne wa sayujannabuhal atqaa waaw atqaa nag bi maanaam taqiyu rek tëgg gi dafa gàccaar su fekkoon ne atqaa rek mooy mucc ci safara kon xal jaana dana gën kon nag maanaam xal jaana dana wéet waaye nag atqaa afala tafdil la mais da nga koy firee ismu faa'il mooy atqaa bi maanaam taqiyu danaa musal safara képp ku ma ragal rek waaye bu fekkoon ne atqaa rek ki gën a ragal yàlla kon yonent bi dong mooy mucc ci safara ñu ci des ñëpp yonent leen gën a ragal yàlla boo defee ñoom ñëpp ñu xam problème kon nag ñetti dund yi moo fi ne alxayaatu dunyawiya barsaqiya uxrawiya ak dund giree di dund ak dunyawiya bakkan ak roox ñoo fi bokk rek di xeex boo sàgganee ba sa bakkan not sa roox nga yàqule soo góorgóorloo ba sa rooxu not sa bakkan nga texe ndax ñaari matière lañ yu bokkul cosaan kenn ku ci nekk nag cosaanam da koy wax ne ko kaay nga niru ma moom bakkan ak jëmm yëpp seen cosaan mooy suuf ne ko maay sa maam sët bi kaay niru ma ci suufelu ci wax ci jëf ci comportement ci pas-pas rooxu cosaanam mooy asamaan ne ko sama sët bi yow roox kaay nga niru ma ci jéem a kawelu ci jëf-jëf ju baax ci wax ci jëf ci comportement ci pas-pas cey boo niroo sa maam nag sa maam asamaan bañ a niru sa maam suuf nga texe soo ñàkkee fayda nag ba niru sa maam suuf bañ a niru sa maam asamaan nga yàqule kon foofa loola moo fay xew waaye bu ñu demee nag ca alxayaat tabaarakallaahu albarsaqiya foofa nag moom rooxu rek dafay dund bakkan amatul cër amatul ay xemem teef bay def ni ko def loowul mbaa muy wax ni ko wax loowul foofa dund ak rooxu moo fa nag dund ak bakkan waaye nag bu ñu yàlla dimbalee ba ñu dugg aljana bakkan nag mooy mujj not foofa moom lu neex yëpp ci xeeti bànneex yi lekk yeeg la ca aju lépp booba dañuy bàyyi sa bakkan rek mu màmmu kon aljana ku fa sa bakkan gën a màmm kookaa ci xëpp ci xéewal waaye fii ci àdduna ku fi sa bakkan gën a màmm nga gën a torox yàqule barsaq nag bakkan ba tëj nañ ko rooxu ga rek moo fay tabaarakallaahu di dund gañ bëgg kon nag nañ ci bàyyi xel ragal yàlla nag taxaw na ngir garante ñu ci li yëpp moo tax yàlla ne wattaqullaha wa yuallimukumullah lu tax mu ne wallahu bi kulli shay'in alim yàlla ni muy daane laay rek moo lay daane yàlla moomu sant la nga ragal ko dëxal la ci ne boo ma ragalee ma xamal la man yàlla moomu xamaa kon laa de kii xamaa kon nag moo mën a xamle waaye ku xamul dara mënta xamle dara man nag lépp laa xam moo tax tamit boo ma ragalee rek ma jox la xam-xam booba yàlla tofal ca tamit ne su ngeen demee da ngeen jëflante fa in amina baadukum baadan fal yu addi alladi tumina amaanatahu waaye maa ngi leen di ñaan buñ leen wóoloo ba lebal la te maanaam xutuñ benn garante lebal la amul seede lebal la binduñu ko waaye ci la lebal bu mu la gën a gore góorgóorlul nga gaaw fay ko ca nam gën a rafetee fayin woo xam ne moo gën a sell loolu laa la sant de xam nga fam ne fal yu adli tumina amaanatu wal yattaqillaaha doyoon na mais mu indi ca rabbahu na ragal yàlla mi nga xam ne mooy boromam mu ngi bañ nga jeng mu ngi bañ nga xor te dafa bëri ci nit ñoo xam ne ku leen lebal ñu jël bor ba tëdd ca mel ni musum laa xam kon nag loolu baaxut fa in amina ba'dukum ba'dan fal yu addi alladi tumina amaanatahu wal yattaqillaaha rabbahu la yàlla wax kon aayatu dayne ngóog di aaya boo xam ne tabaarakallaahu aaya boo am solo la
yàlla di ñu ci bàyyiloo xel ci jëflante yi muy aaya bi gën a gudd ci alquran tabaarakallaahu nekk tamit di yaa ayyuhal lazina aamanu bi mujj ci suratu baqara kon suratu baqara saar la wu bari ngëneel mooy saar wi ëmb aaya bi gën a tedd ci alquran muy aayatul kursi yu waaye suratul baqara mooy saar wi ëpp ay atte ci alquran waaye suratul baqara moo ëmb aaya bi gën a gudd tamit ci alquran suratul baqara mile la yonent bi daan wax ne dee leen ko jàng moom ak ala imran ñooy ñaari leer yi ku koy jàng mu dañuy leeral sa àdduna leeral sa nekkin leeral tamit ëllëg sa àllaaxira kon ñaari saar lañ yoo xam ne yu ama am solo lañ tuddal naa la ci fukki aayuha ak benn yoo xam ne yàlla moo invité ay jaamam yoo xam ne gëm nañ ko ndax yàlla am na fulla ju tay ni du santaane ay santaaneem ku ko gëmut du tere tamit li muy tere ku ko weddi ki ko gëm rek lay sant ki ko gëm tamit rek lay tere muy njaboot goo xam ne xam ne ki njaboot waaye ku ëpp njaboot yàlla du la sant ci dara kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ci def santaane yàlla yi góorgóorlu tabaarakallaahu ba bàyyi tere yàlla yi ndax loolu mooy tax ñi mën a texe àdduna loolu tamit moo ñuy dimbali ëllëg ñi mën a texe àllaaxira te loolu kon nag lu jara baxi xel la nañ ci baxi xel bu baax a baax a baax su ko defee nag xam naa ci kartanal yàlla ak sañ-sañam ak gëneelam bu ñu mayee suba bañ fekkee ko nag ma dugg ak yow nag ci ala imran yaay waaye ca nekk ba ca njëkk yaa ngi koy fekk ca aaya 101 jëm maanaam 100 ba 101 foofu ngay fekk përëm leen yaa ayyuha ji nekk ci ala imran yàlla di wax ne yaa ayyuha allazina amanu in tutiu fariqan la fi utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirina wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim aya 100 jëm ba 101 yàlla di ci wax ne am na ñoo xam ne bu ngeen leen toppee rek ñu yàqal leen ndax ñoom dañoo yàqale ba pare wëruñu lu dul ku ñu yàqal yéen nag seen ak yàqule war naa yéen ku ne naka ngeen ni mën a yàqule te am ñaari jumtukaay yi le yéen a ngi am téere bi yàlla bi ñu koy jàng ci yéen yàlla may leen yonentam yàlla bi muy dund ak yéen kon yéen de bu ngeen yàqulee seen yàqule war naa yéen ku ne ndax yéen lii defaraate moo gën a bëri ci leen ni yàqal te lii defaraate nekk seen kanam moo ëpp doole li taxaw pour yàqal leen kon nag bu ngeen ñàkkee chance ba topp njële su boobaa rek seen lépp yàqu mu yaayal sama in tuti'u fariqan minal kitaab yaruddukum ba'da imaanikum kaafiriina waaye loolu xam naa bu ñu fi yàlla baxee ci kartanam ak ci sañ-sañam bu subaa mooy nekk suñ bopp darsu ngeen ubbi ko ci yaay wala si na amanu li nga xam ne mu ngi ci Ala Imran aaya téeméer jëm ba téeméer ak benn su ko defee luñ ca xam rek ñu wax ko ca kenn suñ gàtt xam-xam ak suñ ñàkk fasaa in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu li unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. da nga aimé vidéo bi partagé ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.